Info 2S TV dal leen ak jàmm ci xibaar li leen nag di ay kaddu Dame Mbodj gannaaw ba liste définitive ba génnee nag ca conseil constitutionnel te nag kii di Ousmane Sonko nag bokkut ci noonee nag moom Dame Mbodj daal dina àddu jëmale ci mbirum Ousmane Sonko ak la nga xam ne nag moom la conseil constitutionnel def ci noonee nag mu ngay xam ne la nga xam ne nag def na ko moom conseil constitutionnel kenn mënu koo comprendre ndax nag conseil constitutionnel ñoom ñoo fi waxoon ne Ousmane Sonko nag dossier ba dafa am ay papier boo xam ne moom moo ca am manqué te papier boobee nag moo nekkoon attestation ba te attestation ba nee na indi woon nañ ay firnde ni nag administration moom moo ko bañoon a jox waaye nag ñu toog ba mu neex leen nag ñu daal di def lu leen neex nag tegandi loolee de côté mooy la nga xam ne moom la ñu waxoon ni attestation boobee mënul tere kii di Ousmane Sonko bokk mu neex leen nag ñu daal di andi li nga xam ne nag mooy daan biñ ko daanoon à 6 mois de kaso yoo xamante ne nag tëdd ko woon maanaam 6 mois kaso yoo xamante ne yu mu dul tëdd ci noonee nag ñu xam le ne 6 mois kaso yooyee ci digganteem ba procès bi doxoon Ousmane Sonko ak Mame Mbaye Niang la woon ci mbirum diffamation boobee nga xam ne amoon na moom nag Dame Mbodj nee na conseil constitutionnel dañoo wax ne dañoo sukkandiku ci article L30 ngir rek mun a bañ a nangu li nga xam ne moom mooy candidature bu Ousmane Sonko ngir mu mun a bañ a bokk ci noonu nag moom Dame Mbodj daal di woo askanu Sénégal ngir rek ñu daal di tappe li nga xam ne moom mooy L30 ñu dem xooli ko article L30 ndax loolee nag mën na xañ ki nga xam ne moom mooy Ousmane Sonko mu bokk ci élection palum njiitum réew yi ñu dëgmal ci noonu nag moom Dame Mbodj nekk na mbir moo xam ne nag daal dina ko ñaawlu bu baax a baax ba tax na rek muy wax ne li nga xam ne moom la conseil constitutionnel def nag teguñu ko fenn ndax nag ñoom la ñu fësaloon bu njëkk nag loolee ñëpp àndoon nañ ci waaye nag ñu dem ba ci biir daal di jël loolu teggi ko nag ba mu set ne kii di Ousmane Sonko nag 6 mois yi nga xamante ne du ko tëdd ko woon moom moo waral rek ba ñu daal di neenal li nga xam ne nag moom mooy dossier candidature am ba mujjul rek bokk ci élection palum njiitum réew yi ñu dégmal ni ki ñaar fukki fan ak juróom ci weeru février atum 2024